asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi di baaxoo seetaan seen télévision Al Mouridiyyah te daan ñu topp ci seen émission bii di Al Iftar amaat nañu mbégte di leen nuyu di leen ziar noo ngi jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi sunu sang Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom mu guddal fanam waaye mu defal ko ak wér ba naa li mu sumb ci liggéey maam ji Cheikhul Khadim mu yeggale ko ak sagoom te lépp noonu kook moom lépp it noonu kook mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp kenn bañ a wuute. di àndaat ak yéen rek fas yéene ci ni nga xam ne noonu lañu ko baaxoo di defee ci bi koor gi tàmbalee ak léegi muy guddi gu jot tomb yi nga xam ne tomb yu am solo la ñu di ko tànn di ci fas yéene laabirante ak mbokki jullit ñi démb ñu doon waxtaan rek ci yàquteeg jamono ci ndaw ñi rawatina li nga xam ne mooy ci taxawaayu wayjur yi ak li ci taxawaayu état àndoon ci ak Serigne Fallou Sylla Dramane ñu koy nuyu di ko siyaarewaat bu baax a baax a baax di ko jaajëfalit bu baax a baax a baax su ko defee kon tey noonu la ñuy fas yéene rek wéyalaat sunu jataay yi tànnaat beneen tomb encore boo xam ne moom it bu am solo la danaa ci ñëw ca kanam tuuti ci bunt bi waaye ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu ñëw ngir ànd ak ñun ci bunt bi ngir laabiré ñu ni ñu koy waxee ni saa su nekk tamit day am bunt boo xam ne dañu koy ubbil waa daara di ci waxtaane ay jafe-jafey daara ak yi nga xam ne mooy xew ci daara yëpp lañ ci jublu rek moom mooy bu ñu ci génnee nu mën a jubbantiwaat toogaay yi aussi bien ci xale yi ak sëriñ daara yi ak wayjur yi kenn ku nekk mën a xamaat sa taxawaay lan la war a doon ci daara ji ak noo ko war a defee ba daara ji gën a mën a baax loolu rek lañ ci jublu su ko defee buntu boobu danaa ci ñëw ca kanam tuuti ak nga xam ne moom lañ ci dalal tey mu teewal fi sëriñ daara yëpp représenté leen fi buntu bi nga xam ne rek moom la ñu jagleel daara ñu nar ci ànd ak sëriñ Modou Diop sëriñ Mohamed Diop kon moom mooy ki nga xam ne tey moo fi teewal sëriñ daara yi moom sëriñ Modou Diop moom la ñu fas yéene àndal ci buntu boobu danañu ànd ak Baye Thilla Sourang sëriñ Baye Thilla Sourang moom mooy sunu doom ji nga xam ne kon moom la ñuy bàyyi incha allah ci kanam tuuti mu jàngal nu alquranu karim nu barkeeloo ko ci buntu bi daal di dugg ci jotaay bi waaye laata loolu kon naa leen bàyyi kenn ku nekk rek mu nuyoo suñu noppee sëriñ Baye Thilla jàngal ñu alquran ñu daal di dugg nag ci waxtaan wi macha allah sëñ Modou salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu wa sallam ala al-haadi al-amiin sayyidina wa mawlaana wa alihi wa sahbihi. ñu ngi nuyu bopp yëpp dañ siyaar leen ndokkeel ci weeru tedd yi. di jiital suñu nuyoo ci ak suñu siyaar ci kilifa mag gi. si wàllu xaalis na sama suñu borom yàlla suñu borom yàggal ko lool te sàmm ko aar ko. di nuyu mboolem ñu bokkal plateau bi yëpp leen siyaar bu baax a baax. di tàmbali ci yow nga xam ne yaa korone jotaay bi. sam yàlla dafa ñu tegal ak ndam bañ mën a mottali li ñu ci yéen lépp. amiin tubaab sëriñ bi. amiin jërëjëf sëñ Modou ñu ngi lay sant it di la jaajëfal baax a baax nga toogal fi tey sëñ daara yëpp bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب
salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad daar والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب sadaqallahul azim. kon ñu ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax bàyyi ci la suran ci alxuraan ju neex jooju nga xam ne moom lañu jàngal ñaanal ko sunu borom mu defal ko tawféex te alxuraan jooju nga xam ne moo nekk ci dënam mu jariñoo ko te jariñ ci mboolem jullit ñëpp rek barkeb Serigne Touba. xam naa sëñ Modou lañu war a ñëw wax nag ci lu jëm ci wàllu daara sëñ Modou xam naa dina barkeelu sax ci buntu bi tuuti. waaye laata loolu nuyu waatee ba noppi dalalaat la. thème bi nga xam ne si tey moom lañ doon waxtaanee suñu Fallou indi na ci lu am solo suñu Bassirou suñu Imam Ahmed Touré muy kon yoonu murit ak dundal suuf lan nga ñu ci mën a dolli rek ci loo xam ne mën nga ko dolli ci thème bi ci li nga xam ne moom nga fi jot a dégg. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di sant moo ñu jàngatee thème bi ak ñu amee solo. waaye jëmmi suuf ci boppam suuf. maanaam day xéwalu yàlla. yàlla da ko waajal ba mu jekk gi jaam bu nekk dañuy fekk ci alquran lu mat 425 ci ay baat yoo xam ne lépp lu tudd baabaatu suuf baabaatu al ard suuf ñoo ci alquran tolloog 425 yooyu de ba seetloo ko lëkkaleeg soññee ci ñu mën ko islaax daal mën ko yéwénal waaye day wat ni ko loolu ñu ko yàq wa idaa qiila lahum laa tufsidu fil ardi qaalu innamaa nahnu muslixuun boobu mooy ay bi njëkk indi baar suuf ci kaw ci alquran gis nga yàlla boo seetlu foofu alladiina yanquduuna ahda llaahi min ba'di miisaaqihi wa yaqta'uuna maa amara bihi an yusala yufsidu fil ardi kon mooy day tëkkoo ci ñi nga xam ne dañuy fecc ku nekk wax ñu seq seen borom. dagg ak mbokk may ma noonu waaye nag ñu yàq ci suuf si. comme su ko ndax boo ko yàlla kon foofu da ngay gis ne kon yàlla waxtu nekk ñu ngi wattu la ko jaam ñi yàq ci suuf si. boo seetloo ba tey sa malaaka yi mais su borom ne la mu wàccee ci kaw suuf damaa man nekk xalifa. qaalu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa ko yàq kon nga soo xam bàyyoon ak xel kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin ba jëm yàq da ko lëkkale ak islam maanaam li ci dëgg mooy da ko waajal ba mu jekk bi dëxëñ ci la ci dëxëñ na ñu wat na ko yàq wala tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa kon da ko islaax da ko def ba mu baax kon ñu war a wattandiku ko nag yàq léegi nag foofu ñu dañuy waxtaan ci ba jëmmi dundal suuf kon saa yoo ko ñàkk dundal rek kon yaa ngi koy rey mooy xam nga taamir wala amaara nu ko mën a tuddee mooy lépp loo xam ne li ci nekk ci njëriñ dafa bari xam nga ne suuf moom li ci nekk kenn xamul toll li ci mën a jëlee ñun rek li ci ëpp ci li ci waxtaan mooy mbay maag waaye am na yeneen njëriñ yoo xam ci nekk yoo xam ne mën nañ koo exploité mën ko jëriñoo moo tax suñu borom ne bu leen ko rey maanaam bu leen bàyyi suñu noonu rek maanaam
ñu mënoon ndax am na bari fu ñu mën a jëriñoo mu ne ci yoonu murid nag ak jëmmi taamir wala dundal suuf moom yaakaar naa Sénégal gi moom maanaam yaakaar naa ku ne xam ne teg mu sabab ci ne taxaw bi ci am sëñ Fallu mi indi fi joxe misaal ci Cheikh Salih xëy na ma du ko indi sax ci kii mujj waaye boo xoolee ci mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa ñëpp rek kan ku nekk yaa ngi sant ay dëkk yoo xam ne lépp islaax ak dundal suuf ko waral sëñ bi tuddee sànq maa ko mel ne maam Cerno Ibrahim radiyallaahu ma kooku maanaam li mu dundal suuf mooy 45 kilomètres yu carré daan bay loolu yaa xam ne nga dégg ko bay du yomb loolu moo sax moo taxoon daanaka diggante ba sàmm si taxatoon mu neex loolu ndax loolu ko gor loolu di ko bay mun na di ko sàmm si waaw di ko sàmm loolu moo ma mën na si mën a xamal su mën ko ne xam ne bay moom ñëpp xam ne baykat loolu kon suuf si yàlla ko bind pour ñu dundal ko famshuu fii manaakibihaa wa kuluu min rizqihi manaakibihaa maanaam fii jawaanibihaa wa atraafihaa nañuy dox ci ay jawaan ay wàllam ak waaye nag nañuy dundal ci biir suuf si loolu dégg noonu la suñu amoon na ko man ñoom yarit amoon nañ ko ba taxoon na Sénégal dëkk da gën a rëy gën a rëy ay tool boo ko toppee du génn waa Sëñ Tuubaa donc ci wàllu tabax ay jumaa wàllu bay ak ci wàllu ay yeneen yoo xam ne suñu wax na ko sànq Sëñ Fallu considé yoonu ñu dàq tabax jumaa yaakaar naa soo ko siim sax ci ginnaaw seen kii bi ñu defoon dañoo gis ne yoonu Mor ñu dàq tabax waaw ñu dàq jën ciment la jox te tax bu fat ne taamir wala imaara boobu da caa bokk tabax caa bokk kon suuf daal xéwlu yàlla boo xam ne yàlla bu ñu xéwale ñu war ko dundal loolu nag taxoon na ba Sëñ Tuubaa ak ñu meeroon war a ci yoon baax a baax daanaka moom waaw dëgg la jërëjëf sëñ Modou am na solo loolu macha allah ci li nga xam ne rek day jëm ci wàllug dundal suuf ak ni nga xam ne it noonu la ci yoonu murit nekkee exemplaire incha allah daañu ci dellusiwaat ci kanam tuuti soobee yàlla waaye tey dañuy ñëw nag léegi dugg ci wàllug jëmmi daara ci boppam nga xam ne tey yaa fi toogal sëñ daara yi tey laaj bi ma leen njëkk a laaj rek ci wàllug daara noo gisee situation bi nga xam ne maanaam mooy situation wu daara wala situation alxuraan sax laay wax rek ci Touba maanaam boo dee xool yow gan jàngat nga ci am danga naan mi ngi dox bu baax a baax wala mënoon naa gën a dox wala vraiment des na wala am na ñu war a jooyanti wala am na rëq-rëq wala nangam lu ci sax laa loo ci gën a ko gisee. laaj ba am solo nag ndax da ngaa tudd Touba tudd daara. te dëkk boobu kon xam ne daara ba. damaa suñu yaatu ba gis tabax yeeg ak banque yeeg xam naa booy jël ndax boo ko tabax moom daara nga tabax ba sax développement bi fi am lépp. suñ moom daara rek moo taxoon mu sanc ko. léegi nag bu dee ci wàllu daara ak Touba moom. ku ne xam na ne suñu Touba moom ñu ñaan nangu na. dëkk bi rek fépp doon ay daara. ndax yaakaar naa bi ñu mujjee def recensement bi ñu def rek ci Touba ci daara yi mi ngi nekk ñeenti junni nangam ci daara. waaw yaakaar naa dëkk boo ko fekk amuñu. waaw léegi nag léegi loolu li ci des que mooy xanaa nekkin wi. waaw bu dee junni nangu man naa jëg seen sax nangu garab mu waral. mu waral nekkin wi xaw a salfaañu. ndax it dafa suñu Touba ñaan bu xas ma nangu rek. day yomb. wàcceeku daa ban maskana ta'allum bi waxoon. maskana ta'allum nag dara jur ci daara alquran. ba tax na bari boo xam ne ñu waa na nga ci benn dëkk fekkoon toll ci daal yaa xam naa ñu def ay recensement seen ginnaaw ci état. ñoom bi ñu Tuubaa dañ ci jël ci daara. ba nga demee xaw na jaaxal ci ak bariwaay. waaye ba tey jafe-jafe mooy Sëñ Tuubaa ni mu fonkoon alquran. ani mu fonkoon daara. ba ñaan gi nangoo nii ba tey li des mooy waa dëkk bi ak daara. seen taxawaay day xaw a des lu bari. man damaa jàpp ne xëy na nangu ëpp gi ak bari gi. xam ne ba xëy na it yi ko jox dëgg. dëgg sax am na ko jox waaye néew ko def. ndax boo xoolee ci Touba da ngay gis ay barab yoo xam ne day xaw a safaañoo lool. yor melokaan xaw doy waar boo xam ne li ci ëpp daara lay doon. waaw ay benn gis daara yoo xam ne dañu ne waaye bu ñu jëkk man war na mel loolu ñu am mooy dëgg. waaye ñi nga xam ne xëy na dañu bëgg liggéey yàlla dëgg rek
mokkal alxuraan am benn niveau bi ci xam-xam bëgg a liggéey yàlla di ëpp dañu ci moytu rek waaye am daara ju mucc it dana xaw a jafe maanaam ma gis na xëy na xaw naa doon jumte ndax am mbokk moo xam ne sax la jaaroon ci Touba mooy fépp ku yor daara fooy nekk da ngay fexee laale foofa ñëw la si Touba waaye fii sama li bari nañu daaw Touba dem ci yeneen dëkk yi ngir xëy na njariñ dafay juddoo xëy na waaye ci wàllu baatin moom jàngale alxuraan ci biir Touba moo ëpp barke moo ëpp tuyaaba te moo ëpp njëriñ ndax boo seetloo suñu Touba li wax ci way woo wax ne barakatu qur'aan wal ulumi wa qaad yumnaha ila taalimi gis naa man loolu seetlu naa ko baax dañuy xale yi nekk ci àll bi di jàng waaw ñu gën neex yar daal waaye bu dañ jàng moo gën a gaaw ñu xool dëkk bi ñu xumbe waaye tamit ne njàng mu baax njàng am qualité tutuwa war na yombe dañ xool li fi mokkal alxuraan loolu yow maa xam ci yor koor yi loolu foofu jàkk yëpp ngeen naa fa alxuraan loolu su mag gi ñëwee rek suñu taxa xaalis bi day organisé benn alxuraan boo xam ne man ñeenti téeméeri xale dañuy tar alxuraan te loolu dañuy xool ab lim rek bu yem am loolu doon ne kon tubaab fi gi mokkal kenn xamuñu toll kon mokkal ñaam si nangoo ci wàll boobu ki gis mooy taxawaay yi xëy na am na benn yu bu baax nag ñoo xam ne dëgg yàlla ñu góorgóorlu waaye daal taxawaay des na baax a baax taxawaay boobu daanaka mën naan dangaa soo loxati sama lañ ci ndax li tax mooy dama bëggoon wax ne tey bu ñu jëlee njàngum tubaab mi bu ñu nee école yi dafa am ay taxaw gouvernement bi da ciy def ay moyens yu mat sëkk bu ñu nee université étudiants yi dañuy di taxaw boo leen taxaw sax ñoom ñu génn ci mbedd mi daal di taali pneu yàq oto jàmbur waaye bu dee ci daara dañu gis ne taxawaay bu mat na sëkk taxawaayu daara fan la war a jóge dëgg-dëgg ci li nga xalaat. waaw taxawaayu daara moom xam naa ne xëy na pour état sànq. état moom kenn waru ko ci jiitu fa yàlla. kenn waru ko ci jiitu waaye woon jur yi nga xam ne ñoo la séeréer doom nekk ci daara ji. ña ca mën dara kenn waru ko ci jiitu. waaye bu dee fi mu ne tubaab xëy na xilaafa gi am na ci wàllu baax a baax. waaye xalaa kulli xaal daal ñu xam ne dem nañ ba dëkk bi sax fi ba seetloo école tubaab yi am nañ si doole am doole boo xam ne dañuy far bi wàngal sax li ëpp ci daara yi ñun daal xam nañ ci dara ñun mais soo ko tijjee daay gis ñu bari jël seen bopp ci daara yi te li gën a yomb mooy suñu leen yóbbu si daara yi ñeen ñi dañuy dem ba jege mokkal alxuraan ñeen ñi boo noppee ci ñoom loolu ba tey day nekk njumte waaye gis na taxawaay yi nga laaj noonu taxawaay li ëpp solo mooy ñu fexe ba nosu waaw nosu ñàkk nosu nag moom xam naa ne ci la bokk waaw ñàkk nosu mooy ku mokkal alxuraan dem fenn dara fa jàng xam dëgg sax day ci ndax alxuraan toujours wax alxuraan xale bi jàng Fatiha ba sura am sax su mujj war na jàngal la mu xam fa wàcc seen waa kër ki moo ko wàcc dañoo jàngale alxuraan ñëpp ko jàng waaye bu suñ ko mosoon nag ba nga xam ne ba nga ko jàngalee te ci ay norme leer dana tax it gën a neex a dimbali xëy na ñàkk nosu bi daal gis naa ne li ñuy dimbali daal la ci ëpp mooy taxawaay mooy fexe ba nosu su nosoo nag baax nag lu bëgg la añ ko waaye ñu ñàkk nosu nag boo ko waral xëy na it Touba ci kanam yàlla jàppale ñoom suñu taxawaay rafet na ci wàllu boobu di def ay formation di formé sëriñ daara yi di wan yooyu dañuy jàngale waa markas bi ñu tudd markas Iqra gis nañ tamit taxawaay boobu dañ koy taxaw di formé loolu ba tey am na solo lool ndax ay at ci ginnaaw da ngay gis ne suñu daara dañuy pëccxoo rek pëccxoo mooy jàngale lu nekk kenn koy def naa neex léegi dégg ay accident yu doy waar xew ci biir daara yi yëpp nag ñàkk nosoo moo ko waral ak ñàkk formé wu waaye suñu nosoo buñ formé woo teg mbir mi ci yoon du ñàkk ñu am ay ndimbal yu bàyyi ko ci xilaafa ndax it loolu yàlla boo jàppee dañuy jàppale ñu nosu ataat bu dimbal day dimbal ñu xam ne dañoo nosu kon daal jàpp nga ne yéen a gën a nosoo gut ba léegi waaw ñàkk nosu moom am na ci ñàkk nosu googu tey buñ ko bëggoon a nos fees di tàmbalee waaw bi nga tàmbalee mooy xanaa fexe ba nekk benn déggoo rek déggoo waaw xam nga fi ne am na lu ñu tudd rabita nga xam ne daal alxuraan yi Sénégal yëpp am ay xalaaya am ay front waaye teewul na gis nañ daal ba léegi teewul rek ba tey noonu si des na xam naa daal li ko waral mooy ña ci war a jàpp ña nga xam ne ñoo def ay jiit ca kaw dëgg xëy na nañu war a taxee daal a des naa di naqari wax ndax waaye xam ne xalaat xam daal dégg naa it nga tudd ci responsabilité maanaam taxawaay bi nga xam ne waajur yi ñoom lañ ci waa seen taxawaay dafa des ndax bi nga tuddee état dangaa tudd waajur yi lan moo war a doon seen taxawaay ci daara ji waaw waajur yi ñu war a taxaw daara yi ndax foofu da nga xam sax day bari waajur yoo xam ne wax dëgg yàlla léeg-léeg
yor nañuy gone bëgg nañ seen i doom jàng alxuraan te seen loxo jotu seen ginnaaw xamuñu ñuy def te bëgg nañ ñu jàng ñu jox leen gone gi su boobaa buñ la ko joxee ba noppi lan lañ ci war a defaat. waaw loolu moom lu am solo la. toujours dama koy wax mbokki seen daara yi fexe ba nga xam ne daara. wut a xat. xam nga mooy li mu wax xat mooy wut ñu xatal daal. d'accord war am war a yaatu ginnaaw. ñëpp mën cee bokk. ki néew doole am doole ñëpp war a bokk ci daara. ñëpp bokk ci waaw ndax day loo xam ne ñëpp dañu ko war a jàng moo tax. waaye wajur moom li waroon nekk ko wootee fi daara su fekkee mi mën dara doomam nekk ci daara di jàng alxuraan. waaw na fexe ba la ko war a ak diggante bi suñu daara bi mu maral ko. loolu ci am solo ak bu am loolu lenn lu ko mën a jàppale ak xalaat yi. moo koy def te léegi xam ne dañuy jub mooy xel nga am sa doom indi ko ci daara bi su wàccee su mu xasee mokkal rek. yow amatoo daara bi benn xalaat. ah moom lay dagg. daara ju nekk nag gis naa ne wajur yi su mànkoo mën nañoo yor daara jooju. ndax dañuy dem ci daara yoo xam ne gàttal ma téeméer ba nga fay nekk. téeméer da nga parents yi am ci juróom fukk ba juróom fukk nag mën nañ dara. dëgg la waaw. am nañu ni ñu mànkoo rek. mën nañoo yor daara yi. dañuy sukkandiku te dañuy fay daara jàng wallaay ay taxawaay la. waaw vraiment fii parents yi seen bopp waxtaan seen biir daal di ñett téeméer la nga fi nekk. ñaar téeméer parents yi moom dañ mën dara. ab fexeel lu waroo daal di wax ne maanaam dañuy nekk loo xam ne. bokk ak lañuy fay ko weer. loolu moo ñëw dem sax ba jëmmi suñu daara bi moom dootul la laaj dara. parce que suñu daara bi laaj gi ma laaj dara jàpp naa ne laaju ko ngir lenn waaye ngir moyen la. bu ko wax lu bari bari dafa doon ne jàngale moom kenn sëñ ca fayeeku. waaye lañ ci laaj pour moyen la. moyen la. waaw jëkko liggéey bi waaw. fi may jeexal rek bala ñoo jàll ci publicité page publicitaire bi mooy léeg-léeg dañ bariwul lu muy am yàlla na yéex am loolu tamit mooy daara joo xam ne si dañuy jékki-jékki borom daara ji wàccub liggéey waaye bu wàccee liggéey léeg-léeg daara ji day tas donga yi kenn ku nekk sa waajur day ñëw jël siwaat la ñenn ñi dañuy wuti fu ñu leen dugal ci jeneen daara ñu continuer waaye am na si ñoo xam ne si fa la ñuy jaar daanaka seenum njàng yàqu loolu tamit est-ce que amul suñ daara yi nuñ ko nu ngeen ci xalaate wala nu ngeen ci essayer nosewu ba nga xam ne si tey daara joo xam ne si borom sëñ daara bi dafa demoon ba yàlla dogal mu wàcc liggéey suñu borom ñëw ko dogal wala sax loolu mën naa bañ a am waaye mu toog ba mu yàgg moom daal sentiratul njàng mi te wax dëgg yàlla bëgg naa libérer daara ji au lieu que muy delloo xale bu nekk sa waajur ñu xool nan lañ koy lijjantee en tout cas organiser waat ko ba nga xam ne xale bu nekk dañ ko mën a jël dugal ko fenn bu ko defee moom mu mën a libre dem doxi ay soxlaam. waaw xam naa nag làq dara baax. daaru dañ dem ba mu yàgg kay jàngale amatul xewte fi jàngale. wala mu dem yàgg moom ci boppam mu bàyyi ko fi. gis naa daara ëpp nag loolu lu xaw a néew lay doon. ndax daara fekkee pas-pas bi moo ko sos. moo ko sos. même su borom bàyyi ko day gën a soqaliku waaye du dellu gannaaw. teew nag yéen fekkete ne ci njëlbeen nga ki yor daara ji. amul ay taxawaay ci ay njaboot. waa ay ñoo xam ne dañ ko mën a taxawal ginnaawam it loolu mën naa war a daal xaw a sooxe waaye li ëpp ñaar daal fekkete nañ ëpp ci daal yi ma gis daal. ma xam ne nga xam ne pas-pasam moo ko sos dëgg. suñ fi duggee day mel ne daal di dëgg yokk waaye du dëgg naa loolu moom mbirum yàlla la. ndax liggéey bi yàlla moo tax. waaw waaye it xam naa léegi nga dégg nag suñu daal wax dafa bàyyi ko. wax dëgg yàlla mbooloo ñooy ñëw nasaat daal yëpp mu continue waaye ni waan daal nit ñi jàngal xam bi jógee fi rek daal tas la daal xam naa ma bëri lu ma ko dégg moom waaye juma dana am waaye bëri lu ma ko dégg. d'accord nañ taxaw foofu sëñ Modou ba dee si waat ak jàmm ñu ngi lay sant la jaajëfal bu baax a baax su ko defee kon mbokk yi dañuy daal di dem rek jël page publicitaire dellu si waat guddi nag te waxtu fi ne daanaka xoj nañu bu baax a baax dañuy ñëwaat ak sëñ Modou ci buntu bi nga xam ne rek ñu ngi ko doon waxtaane ak moom muy buntub daara sëñ Modou ci lii ñu doon waxtaane ba tey tamit ndax jot nga cee jàpp ay solution ndax liñ ci jublu rek ci waxtaan wi mooy fexe ba ay solution mën a génn ndax duñ ñëw rek ne problème baa ngi nii ni ma ko waxee saa su nekk pare daal di ñaanalante ko ne dem waaye dañuy bëgg ay solution di ci génn yoo xam ne si xëy na buñ ko ndaw ñi déggee wala ñi nga xam ne xëy na yàlla dogal na amoon nañ ay suuf yoo xam ne exploité wuñ ko jëfandikoo wuñ ko wala ñoo xam ne seen maam am na lu mu leen fi bàyyiloon danañ ko jël ñeme koo dugalaat ci suuf parce que am na ñoo xam ne si bëgg nañ waaye dañoo ñemewut lan nga jàpp ne tey fi ne mooy yoon yi nga xam ne wala solution yi nga xam ne buñ ko tegoon suñu kanam mën naa saafara jàngoro ji. ok sama Fall jërëjëf sëñ Fall baax sëñ Modou Kébé ñu leen di sant baax ci leeral yi am solo yi
xam naa comme ni si mbokk mu xam naa su mor moom daa wàcc jàmm yi ndax boo seetloo ne innaa sababnaa al-maa'a sabbaa summa shaqqaqnaa al-arda shaqqaa daal li ñu bëri bëri fambatnaa fiihaa habban wa 'inaban wa qadban wa zaytuunan wa naxlan wa naxlan bi mu jeexal aay bi ne mataa'an lakum wa li an'aamikum kon léegi mooy kon yéen ak seen jur moo tax ñaar yooyu lëkkaloo bàyyi ak sàmm yooyu lëkkaloo yàlla ñu bàyyal kulu wara'akumullah léeg-léeg da ngeen sàmm seen jur kon ñooñu lëkkaloo ñaar kon xalaa ku ñaar ñu gis ne kon li solution daal mooy ñi nga xam ne ñoo yor réew mi te mën na jàppale ñu ci tool rek daal di tool daara ñi nga xam ne yaa ngi ko wax fi daara cosaanam mooy doon bay ak jàngale biñu demee ba xëy na tool yi xaw a gent dañ ñu ci taax it ñi di yelwaan demee ba gis na jamono la jotu ko ci wàllum fay gi ay jacaaju waaye daara moom ñett yi la baaxoo benn dañuy jàng di bay dama farox lu bari sax ne daara moom ci cosaanam ba léegi mos na jàng noonu rek da njëkk mooy dañuy am ay tool yooyu di bay di sàmm boole ci donc di jàng di xëy ci tool yi xam kon ñoom seen ñaq la yu dunde kon ñaq yu dunde bu demee ba amuñ ci ay tool nag dañu tàmbali léegi di yelwaan lañ dunde bu demee nag bu jëmee xëy na jamono la jotu ko nag ñu tàmbali nag te intrant yi daal di judd nag ñu xale bi man fee ci daara ji te wajuram di ko joxeel la nga dundee kon daal moom loolu moo sanam ama jëmmi bay daal moom bu ñu mënti def daal faaw daal moom sëñ bi nit ñi état jàppale leen li suñ Bachir wax sànq rek bay ba àggal bala nga àgg sax ci waxtu ñu koy war a jaay nga fa jaar nga am lépp toog loolu wax dëgg yàlla loolu rek xanaa doy waar ak mbay ni métier day ni métier kon daal solution bi daal mooy ma loolu nit ñi gën a xalaat ci jiw ndax it bayit ay moyen moo koy def fi ñu platé bi kenn amu ci ay tool ba mu tudd si am de moom wësir la xëy na moom béykat la xëy na toolam waaw suñu xam moom lu waaye ñeex naa gars yi ba gis moom gars yi moom yaakaar naa waaye gis na fi ne day loo xam ne moyen moo koy def du ma toll foofu léegi lépp moyen koy def waaw te nga mën a bay faaw nga am ay moyen mooy nag ña xam ñoo wàllu googu dañu war a jàppale ci nit ñi ñu bay te it wax dëgg yàlla gis naa ne gental dëkk maame yooyu it xëy na addi sax mi ngi xaw wàññi ko léegi ndax léegi wax dëgg yàlla xale yi ni dikkaat bi suñu am suñu dëkk yooyu ñu dëkk ci mbaaxu moom saa na xale yaa ngi dikkaat wax dëgg yàlla di saaj tool yi bu dina jotee bu noor jotee ñu daan nekkaat Ndakaar bàyyi ko noonu ba tey baax na loolu moom am solo daal moo ñu fex ba dëkkaat dëkk daal ba bañ a gent loolu la am solo tey ñi nga xam ne ñoo état ñu jéem a jàppale ndaw ñi financé leen ñu bay waaye sëñ bi ma ko sànq nga xam ne day dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñooy bay ñi ci dañuy ñi ca tax wax yàlla loolu ma jàpp ne autrement nekk boo demee ci réew yu développé yi dëgg de nga xam ne moom mbay dañ koo teg fu kawe te baykat yi dañ leen di ñee de waaw dañuy am ay moyens dañuy riche. waaw suñu yoo xam ne xam suñu fa loxuma. waaw da nga gis xale boo xam ne day bañ bay mais ba xëy ba dem Espagne ba ma ñëw ci yeneen dëkk yi bàyyi moom la fay def day bay. moom la fay def waaw kon boo waxee sax mu ne mënuma bay. xëy na béyu Sénégal ku waaye bay moom. foo leen ko fekk. dëgg la waaw kon xanaa ku neex daal. dëgg la. ok mu ngoog kon léegi ñu ñëw nag ci sa jëmmi daara ci boppam sa daara ji fu mu nekkee sëñ Modou. waaw daara waaye nag bala may ñëw ci foofu damay njëkk sant félicité bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoo demoon ci musaabaqa boobu amoon Dakar. te mooy jongante bu alxuraan ba am solo. boo xam ne sëñ Abdoulaye Dia. Sénico. moo ko organisé woon ci at yi ci fan yi ñu génn. d'accord tey jii dañu doon joxe jaayu séri. ba tey foofa nga gis ne Sëñ Tuubaa yàlla ko defal ndam. ndax juróom ñi jiitu. ñeent ñëpp Tuubaa lañ rek. Tuubaa lañ rek waaw te it ñooñu sax amuñu ci maa ñu ma dëkk. loolu nag kon dañ gis ko kon ndam rëy la. ñu ngi ñaanal dong yi di ñaanal suñu daara yi dañ jàngal. dëgg la ñaan si Abdoulaye Dia mi nga xam ne mooy organisé loolu mu gën ko mën. si Abdoulaye Dia moo koy organisé yaakaar naa. dëgg la te it ñaari musaabaqa am na boo xam ne day nekk international am na boo xam ne national. waaw yëpp yàlla ñu taxaw yi am solo yoo xam ne. ba ca li ci leen dégg sànq ci taxawaayu jàngu alxuraan ci Tuubaa. da gis ay yokkute am na ci woon jàngu tajwid mu rafet. ci xaw a bu rafet.
lépp day war ne kon ñu ngi góorgóorlu daal ndax ay at ci ay lu gépp 2000 rek mbaa ay at ci ginnaaw lu néew rek da gis njàngu tajwid amutoon taxutoon mu yaatu ci biir dëkk bi rawat na sax maanaam mën nga taxu woon yaatu sax ci réew mi daanaka waaye fii ci at yi mujj yi moom ba ci international sabaxaar yi ñu organisé ci biti sax mooy concours alxuraan nañ gis Sénégalais yi di jël ay ndam yu rëy rëy dëgg la gis kon Sénégal yàlla dimbali na rawat na Touba kon ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ci jàll ak ñi nga xam ne ñoo xool taxawee lam sax man daara ji mi ngi Touba mi ngi fii ci Darou Khoudoss mi ngi Darou Khoudoss ñu koy wax daara Nuuru Daarayni kañ nga ko tijji ci yan jamono nga ko tàmbali daa ma ne xam naa yàgg na ndax sunu wajur daara cosaan la daal moo ci nekkoon ba jógee ci ñu uyal liggéey boobu d'accord bi mu la koy jox ci yan anam la ko joxe ak yow bi nga ci jotee yan coppite nga ci indi ak yan yeesalaat waaw soppi ga sëñ bi bàyyi ko fa waaw xam naa soppi ga mooy xanaa li xew ci jamono ak mooy jamono soppi ko rek xam nga daara bu su wax ne day topp jamono daal day topp jamono ndax boo seetloo fi daara bu njëkk moom laa nekk ay sàkket booba dëkk yu bëri dëkk waay bëri sàkket la doon bu demee ba nekk ay taax léegi farkal la léegi dëkk yu bëri bu demee ba dëkk taaxit ñu ngi wax daara yi waaye ñun biñ ci joteet xalaat ko yàlla defoon ñu tawfeex ba yóbbu nañ ko fu gën a li ñuy tuddee modernisé xam naa am waaw di yàlla xëy na moom bu fi bàyyi booba taxutul mu kii waaye sant nañ ci yàlla baax ba fi ñëwee defar nañ ko ba mu ceeb te it yàlla def nañ tawfeex ba am nañ ci wet gi foo xam ne barab bu ñu fa kii boo xam ne dafa am ana jàkka dafa jàkka ñu dafa daara bu war a xam ne mooy jàngale ak yar xale yi ci wàllu jaam yàlla muy la am solo loo xam ne ñu ngi koy góorgóorlu daara jël amaana ba beneen faram boo xam ne mu ngi koy amal fii ci wetu Kër Mbay moom tamit ña ngi ci moom tamit daanaka liggéey ba sori na incha allah moom tamit lu am solo la nga xam ne bu foofu pare fii day tuxu dem foofu wala mooy dañuy xanaa day am ñu féete fii faron mais bangas la doon ci daara ji ci Touba ci dama koy dégg du ma mën a xam ba daaray internat la wala daaray cosaan wala dangaa boole ñaar yëpp waaw man nag damaa boole yëpp ndax wax tu ne daa war a yaatu ginnaaw fii xam ne daa am parce que doom féete ci daara ji te mën a dox ci sart daara ji kooku dañ ko wax mu dox ci noonu ki nga xam ne xëy na doomam li mu xam mooy jàng ñibbi mën na ko gis ci la bëgg def ci sart lañuy dox waaw waaye nag li daal mooy daal mooy li ñuy waxee waane internat bet si ko wax parents yi nañ bàyyi xel ci ne man sama daara internat li ko wuteeg internat yi mooy lekk te doo génn waaw xam nga léegi bu seetloo daara yu bari dafa àgg ci ak yàqu da bëgg fee ndax xale da ngay dem ba àgg ci noobale boo xam ne ragal naa soo jógee ci daara doo amoon njëriñ seen wàkk la bari na ci fi ne suñu xarit jaxatu baax mi da wax lu bari internat yi gis fii xale yu bari bu ñu jógee ci bu ñu ñibbee ñoo gënaar élevage yi ñoo yem duñu soree ndax lan gënaar élevage mu ko xam ne moom lekk ak rek ragal coono képp kon nag mag ñëpp tamit ñu ngi yëngu am yeneen ñuy def yoo xam ne ak waaye bokk yam bañ a daal jàng ak lekk ak naan rek kon moo tax loolu li ci am solo loo xam ne internat bi day wuteeg internat yi nga xam ne xëy na dañuy tëju lekk di naan di kii conditions yi su fee mais ñii moom yow moom say gone dañuy lekk naan waaye dañuy yëngu waaw dañuy yëngu ci lu ñu yëngu yow mooy si liggéey ci mbindaal yi xam nga am na fi internat yoo xam ne fii nii dañu ay mbindaal yu leen di fóotal ñoo xam ne waaye ñu leen baleel leen raxas mën naa fexe ba yëngu yi def yëpp ñu gone daara ja ko def seen bopp léegi dañuy àgg ci daara yoo xam ne sax xale bi doo am sañ-sañu jox ko mbalit mu tuuru loolu xale bu jógee foofu ci kër bu jógee bu ñibbee am njëriñ ba wajuru du ñu da ngay exploité gone yi de ok waaye loolu sart lay doon da nga sartante moom loolu da nga ko wax ba mu xam da nga xam ne ko lii mu li ngeen a yóbbu ci daara bi xam moom doom nekk day yëg ne moom doom mi ngi njàngu baax mi ngi dund baax waaye nag mi ngi yëngu parce que wajur yu bëri tamit dañoo neexut a dimbali de dañ lay jox seen gone bu pare mais seen bët du ci teggeeku bu ñëwee di ko posé ay question di ko laaj ak fii lu ngeen fii def ak foo yem ak foo jàng lu ngeen reere biig ak yu mel noonu bu ko defee xale bi tamit di wax léeg-léeg mu tombé xale boo xam ne si dafa bëgg a génne ci daara ji tax day sos ak wax loo xam ne si amul fii de moom dañuy bale loo rek ñun góor ñi dañooy bale wala ñun ne ñooy menace wala ñun dañooy def nanga wala ñooy def léeg-léeg sax ñu diñu xooli lu ay lujum ak yu yooyu de kenn waru leen koo def loo su ko defee yooyu day faral di yàq waaw rahimahullah war a jàng dafa daa wax ñu ci bàyyi xel te ne ñaari parents ñam maanaam ñaari wajur ndongo ñu am ok
nga xam ne doomi soxna la ak doomi leneen noonu ko daan teqatle am na ko xam ne bu ñëwee ci doom la muy njëkk laaj moom mooy loo jàng bind bu tooy baa yaa ngi tar nafar yaa ngi mokkal yoon nekk ci muy yaa ngi am na ko xam bu ñëwee loo ko jox mooy si xanaa doo sangu li ngay sangu xëy kon dañuy bokkut waaye yëpp suñu daara bi muy am mooy xam daaraam da mën a jaxasoo mën a jëflanteeg wala wa ji fi yëpp ndax daara noonu la bindoo d'accord waaw lan mooy programme daara ji maanaam ci budul koor njàng ni nu ngeen ko tërale waaw moom la njàng mi comme ni ko daara yu bari baaxoo def rek waaw dañ jàng ci ñetti waxtu dañ jàng ci yel gi yoo tàmbali diggante 4 heures 5 heures ñu aj ñu waxtu yu sopp ko rek léeg-léeg 5 heures day teel lool léeg-léeg mu xaw a naaj d'accord léeg-léeg ñu ne bu nekkee fu ñu daal 5 heures daal moo ci gën a jàppale suñu tàmbali ko njàng bi 7 heures day continuer nag daanaka ba semal fajar bu ñu pare ñu dalwaat bu 8 heures gi duggaat suñu duggaat ñu dañ dem ba 13 heures léeg-léeg ñu dem ba tisbaar bu ñu dem ba 3 heures ñu daal tàmbalaat nekk ba 6 heures dem ba 6 heures dañuy jàng xam moo xam dafa am daaw ñu yëngu kes jàng alxuraan waaye dañu booy majalis damaa gën a xale bi dafa am yoo xam ne da tëral xale boo ko jàng alxuraan ba noppi dama àggal ci alxuraan bi ñu ko defee nga doon jublu moom ci mbirum soo ko jëm ci xale ci xam-xam jàng tëju xëy day taral ko nekk nga fexe ba mën a boole lépp léegi fi ne ci biir njàng ma ne ci jàngale bind xam ne ijji bi rek bu tàmm ijji rek mën na tam jàng bind lu ijji rek bu paree noonu dafa dama nga bind ko kooku su wàcc day fekk mën a bind waaw soo ko jàngale ba moo ko pare nga loolu tam bind loo ko jàngal bind ba nga loo ko jàng tëjuut bu pare da ko jàng xam-xam loolu da ko xaar dëgg la waaw li nga wax de gëm naa ko bu baax a baax wax ni bi jàng école arabe day bokk suñu programme xale bi sax fii bu demee ba dee surtout jigéen jàngam jigéen su wax yaa ma gën a xam waaw daanaka toolu tabaaraka rek commencé naa jàng diine bi waaw nii waa ne xale jógee fa toolu tabaaraka te mu xamul ay fartaam moom loolu moom daa wax suñu système macha allah bu dee xale góor yi xam ne dañu bàyyi ñoom tamit dañu góorgóorlu ba nga xam ne xale bi bu wàcc ci mbaam su demee bay moo ko bind kan mën naa dem sa jàng ba agressé la loolu wax ñi am na am solo incha allah révolution yi mooy yoo xam ne maanaam daara daf ko war a jël daal intégré ko bu baax a baax ndax ni nga ko waxee bu njëkk tardement da daan am ci daara lu bëree xale bi jàng ba mokkal te boo ko ne bindal nangam bismillaahi rahmaani rahiim képp mënu koo bind nga xam day soo commencé nag di tàmbali nag di jàng bind te pourtant boo demee ci école yi moo xam école arabe wala école français xale bi bu duggee rek si mbir dina xam li may wax liñ koy njëkkoon mooy na la sa yaay wutal ardoise wala na la sa baay wutal ardoise bi li ñu ci jublu ardoise ak crayon lay yor wutal éponge am ñu di ko jàngal muy bind di jàng di bindaale bu demee ba mën a ijjantu sax da ngay gis mu commencé mën a bind alifun baawun taawun saawun jiimun loolu yëpp da koy daal di mën a bind wala A B C D E da koy mën a bind waaye bu dee ci alxuraan ji moom da ngay sëgg ci alxuraan ji rek di jàng ba yeggal soo commencé jàngu bind kon lii nga wax ni moom wax dëgg yàlla rafetlu naa ko lool tey tax njàngin wi gën a gaaw tey dañuy mën te xelum xale nag liñ ci xamul mooy lim mën a boole dafa bari lim mën a boole dafa bari lool fi ne boo demee ci école yi da ngay gis dañuy am ay matières yu bari te pourtant xale bi fu ne lay mane waaw waaye bu dee ci alxuraan nag benn alxuraan rek kese ngay jàng wax dëgg yàlla loolu tamit révolution daal vraiment ni nga ko kii nii tey buñ la doon laaj sëñ Modou ci ay jafe-jafe yoo xam ne si daara ji am na ko lan ak lan nga ñu ci mën a citer. waaw jafe-jafe daara moom daanaka moom mën nañu ñëpp ko bokk la waaw daanaka moom dana am jafe-jafe dara moom ñëpp ko bokk li ci ëpp ñu jigee ci xëy na ñi nga xam ne ñoo jox seen doom rek ñoo jox seen doom noppi te la war la ñoom sab ñu ko def te ku ne xam na ne seen daara moom la warti fa mooy jàngal ak yar dundal moom kenn ko yow dundal sa njaboot dañ cee laaj it maanaam luy suut di dund xale bi dundee waaw xale bi dundee kon léegi saa yu téye sa loxo kon jàppal na yaa ngi lor ci daara bi ndax faaw xale bi moom dana dund la bokk ci jafe-jafe si daara bi bari di jàmbat problème boobu mooy li nga xam ne moom seq booy juri nañ ko war nañ ci war a doxee lañ doon doxee ñaar waaye jëmmi nekkuwaay daara léeg-léeg lépp ci suñu daara yi fa ñu nekk di ko waajal daara kër lay doon nga xam ne ay ab famille bu ñëw nga fa war a dëkk nekk fi mbooloo foos yaag indi jafe-jafe loolu dafa am jafe waaw ni waane loolu gëstu boo gënee tubaab bi ba ay kër nga fekk yoo xam ne kër yoo xam ne ay fukki fa def ba ñaar fukki nit dëgg fa ma téeméer xam nga loolu nekk jafe-jafe loolu jafe-jafe lay doon ak nekk espace dam booloo fu ñu day daa war am espace léeg-léeg da ngay foo xam ne day nekk am roq boo xam ne daanaka rek farkal la ay biti yaa ngi ubbi ci wet
su oto yaa ngi daw soo xëyee maanaam ba tey entraînement bi du baax. du baax kay. waaw nga am problème am jafe-jafe jàng am jafe-jafe. d'accord. naan daal moom ñëpp bokk jafe-jafe daal. muy nekk waay bërëb. waaw kay moo tax nag bala siy dugg warees koo waaj bu baax a baax a baax. waaw kay warees koo waaj bu baax a baax mu ngoog kon en tout cas ñu ngi lay sant di la jaajëfal benn question bi nga xam ne nag ku ñëw daa la ko laaj ci la ñuy tëjee mooy tey bu fekkonte ne damaa jóg bëgg a tijji daara di soog a génne ci daara man sama bopp waaye am yéene tijji daara ak fas yéene jàng ak jàngale loo may xelal bala maa dugg ci métier bi. waaw ba ci njëkk de mooy dama la xel ba njëkk mooy ngay sell si yéene moom. am yéene liggéeyal yàlla. ndax daal rek day secteur boo xamante ne koom-koom bi. ko ci seen rek. waaw. suñu xaar dama koy suñu xaar jaxate. nee na matière am matière. waaw. kon li ci nekk mooy na nga xalaat su nii mooy sa yéene nga sellal ko. ndax it daara yi gis yëpp ndax daa nekk fàtt na daara daa neexut commercé. déedéet. maanaam soo ko defee ma xëy na adduna fekk adduna tuuti ma ko ci am waaye nag ñu ba ci mujj ga. ndax si Ahmad Saxir rahimahullah ma ci joxe misaal. waaw parce que rafet ak yéene bi rafet. ci àgg maanaam nga xam ne benn dongal tàmbalee. am ay yéene maanaam ne man su ma doon mooy di fay jàng donga bi. dafay bàyyam. bu moo ko daw xam ëllëgee man xam la ñu gis waa banque bi. xool passeport xool tey dafa yàlla fay. kon bu njëkk li may sant daal mooy. nga rafetal si yéene rek. man gis naa la moom pas-pas la rek. dëgg la. te nag nga ma ci dugg xaal. xam nga xaal pas-pas ne bokkuñ. déedéet bokkuñu kay. xaal day wàññiku. léeg-léeg misaal su nit ki bu xaaloo ne def dara mën naa dem ba xaal ji wàññiku. dëgg la ñu ngi misaal koo xam ne ndeysaan dafa départ Ndakaaru ak xaal ju am ne day sëñ bi daal dafa jox juróom millions yi mu yor. waaye bi ñu tuuti xaal yaa ngi wàññi ko. dëgg la nag far jox ñeenti rek. te bu yàgg xaal yi gën a wàññi ko mën na far jox ñaar mais bu ñu sëñ bi 25 000 la ko mujj jox. kon xaal nit doo dugg xaal. dugg ci ne am na kii ba mu ci nekkee yëgut am na lii am na laa déedéet. ki nga ab pas-pas rek. dëgg la toujours suñu daara yi may li ma njëkk mooy booy tàmbali pas-pas. dëgg la nekk li ma ci lay temps la. ci lu ci fekk rek. nga jàpp ne garab goo toog la mu meññ sa kaw. waaye bés moom. macha allah kon loolu la mooy njëkk si dëgg la ñaar bu fekkee mooy nga fexe ba itxaan ko. itxaan mooy nga xereñ li ngay def. ndax liggéey daara moom résultat moo ci mën a maye moo fi cooy àgg rek résultat te loolu sax nag liggéey bi mën doon sax nag. te yow daa wax ne suñu moom day bëgg julli bi. lépp lu muy def mooy ko rafetal. waaw mooy ko xarañ la boo ko def. lu am solo mooy nga fexe ba rafetal nga fexe ba li ngay defee. nga ko sellal. dëgg la waaw fexe ba xam lu jox xale bi li ñu def la nga ko cee def. ci anam bu rafet. dëgg la loolu ba tey daal bokk ci dimbali ci liggéeyam maanaam mu naag fa nga xam ne maanaam fa la jëm. ci lu am solo yan kàddu ngay tàggoo sëñ Modou. waaw ñu tàggoore mooy boo ko sañee fekkee dinaa ko ñemee wax. damay bañ nag ñu ne da ngay publicité. waaye daara ji fi mu toll dafa nekk ci wàccaayu ak koor ñoom suñu daara ji. koor lañu amal benn xafla boo xam ne. xale yi mokkal alquran. di leen di jox seen i jaayisa. day wute nag ak yenn kii ndax ñun dañoo baaxut a jox xale shahada. damay diplôme lu dul na daa beq mbaa mu bind kan. waaye daa mu toog ci daara am at. di daal alquran. léegi ñun dañuy jóg léeg-léeg ñes koo xam ne day mokkat tari kam bi léegi rek. ñu dox ko saar bi tey. weer boo ko faata da la fët. waaw moom xam nga ku ne xam na ne moom da nga ciy sax rek. dëgg la at na xale bu koy daaj at beq fi. mbaa mu bind fi kamil wala mu tari koo xam ne loo xam ne mu tari si ba at bi soit. kooku maa ngi ko assuré ne moo ko naaw ko. dëgg la ci fan yii ci incha allah ci war a joxe nag saade yi. loolu dafa di yàlla ñuy profité kon di koy gën ñëpp nag. dëgg la koy gën. macha allah di ci woo ñëpp. fii lañ ko defee ci Daara Khoudoss. waaw fii daaj di ci buntu daara ji rek. waaw. daara ji Daara Khoudoss ci fan. fu mu gën a jëlee. ci mberu 30 bi si Cheikh Boubali bi rek. d'accord waaw bu jigee kër si Cheikh Boubali. waaw yëpp kër si Cheikh bi Maas Jabal. diggante boobu. d'accord yaa ngi ko romb. d'accord waaw incha allah taala. mu ngoog bés bi wax naa ñun tamit day bés bu rëy ci ñun nag. waaw. ci boole ñu daara ci daara jeeg. dëgg la ak donc daara yëpp ñu daje. macha allah amal xam bu am solo moom. macha allah yàlla na ci yegg ak jàmm te weesu ko ñu ngi lay sant en tout cas di la jaajëfal bu baax a baax a baax di ñaan bis boobu suñu borom def ci réussite bu baax a baax a baax li ngeen ci séntu yëpp nga am ko ci te ñiy mokkal di gën di yokk dongo yi di gën di yokk daara yi gën di yokk waaye daara yi di gën di yokk bu baax a baax a baax barke suñu ko ndax di jaajëfal bu baax sëñ Fallou Boy mi nekkoon suñu ganub tey
di sant it sëñ Modou Diop moom it àndoon ak ñun toogaloon fi sëñ daara yi àndoon ak imam Ahmed Touré moom it mu doon ñu gunge ci waxtaan yi feggoog sëñ Mouhamadou Bachir Ba di àndoon it ak Mar Ndiaye mu nekk ak Akim Diop ànd it ak Cheikhna Seck ñu doon jàppal technique gi ba ngeen mën ñoo dégg mën ñoo gis ñu sant mboolem ñi nga xam ñi ngi doon seetaan ak ñi doon déglu bàyyi ci la surang mi nga xam ne moo ñu doon jàngal alxuraan ci bi ñuy tàmbali moom ñu ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax sant it mboolem téléspectateur yëpp rek ak ñi doon déglu ci rajo bi jox leen dig daje suba ak jàmm ci beneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullah